solo ci wàllum ki nga xam ne dafa bëgg a am soxna wala ki nga xam ne dafa bëgg a am borom kër, mooy góor gi nga xam ne dafa bëgg a takk jabar ak jigéen ji nga xam ne dafa bëgg a am jëkkër, mooy ki nga xam ne bëgg na ku ko takk wala ki nga xam ne dafa bëgg ku mu takk, ak ki nga xam ne dafa yor alalam gisul, ak ki nga xam ne dafay bëgg na waaye amul, wala ki nga xam ne am na ku mu nekk waaye bëgg na koo takk waaye yorut. képp koo xam ne jëfandikoo nga secret bi suñu borom dana la may soxna soo xam ne moom nga mérito, ak soxna si nga xam ne moo toll ak yow. am na koo xam ne ak jëkkër ji nga xam ne moo toll ak yow, am na koo xam ne jigéen joo xam ne ma ngi sant yàlla kon bëgg na jëkkër joo xam ne xaw naa am suqaliku tuuti. waaw kooku bu jëfandikoo secret bi suñu borom dana ko may jëkkër ju xam ne moo koy tane waaye du tane jëkkëram. képp koo xam ne jëfandikoo nga secret bi ak jëkkër ja nga xam ne moom nga bëgg ak ki nga xam ne mooy ànd ak sa wërsëg, ki nga xam ne jabar la bëgg dana suñu borom dana ko may jabar joo xam ne du aju sax muy dem ñu ko ci seetal, dana toll dana ànd ak wërsëgam, seen wërsëg yi dana ànd lool. ki nga xam ne mooy jigéen la bëgg a jëfandikoo seen wërsëg yi dana am jëkkër joo xam ne seen wërsëg yi dana ànd lool, te dana am jëkkër ju ko yërëm joo xam ne seen diggante du am benn problème. moo waral ki nga xam ne sëyagul mën na koo jëfandikoo balaa moo jublu ci wàllum sëy, ndax bu ko jëfandikoo rek suñu borom dana ko yombal. mën nga nekk ak nit nag jëfandikoo secret suñu borom may la keneen, affaire bi jaaxalal fekk kooku daf laa méritoowul woon, wala boo leen duggee seen wërsëg yi àndul, wala yéen ñaar boo leen duggee ci sëy bi ay problème ngeen di dëkk suba ngoon ba suba ba ngoon jot ci ngeen di dëkk. moo waral suñu borom indi ka nga xam ne moom la say mbir dëppoo, ka nga xam ne moom ngay dégg, ka nga xam ne moom nga bëgg, moom ngay dem ba bëgg. ndax mën nga nekk nit foog ni danga koo bëgg fekk danga koo bëggut waaye xamoo ko nag, waaye dangeen a nekk rek dem ba nga miin ko nga foog ak mbëggeel. waaw moo waral secret bi am solo am njëriñ, kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek di gën a baax, di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziar di leen baalu àq di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq, di leen wax ni ñi ngi jéggalu bu baax si gëj a def vidéo bi, di jërëjëfal nag ñi nga xam ni dañu doon woo di ñu laaj sëñ bi lu la téye, mbaa jàmm la, mbaa yaa ngi am tawfiix, mbaa dara la fekk du dara, suñu borom moo dogaloon ñu xawoon a xat lool, nekkoon si liggéey bi tombee li événement bi ñëw, yooyu yëpp tombe xëy na suñu borom nii la ko bëggee woon. di leen wax ni jàmm rek la ak sant yàlla gu wér, di leen jaajëfal, di leen wax ni jërëjëf, lépp rek yéen la, yéen a baax, seen mbaax suñu borom mu koy gis di ko seede te dana leen ko fayal boppam. di wax nag ñi nga xam ni dañoo bees ci seen bi nañu abonné, like vidéo bi, partager seen question ci commentaire yi. di leen wax nag saa su ne bés bu ne waxtu wu ne bu ñu toogee defuñu vidéo rek suñu xel mi yëpp a ngi ci vidéo, waaye suñu borom mooy dogal dañuy jàpp dara ñu ne bu ñu noppee ci lii rek ñu def vidéo. ndax jamono yi man maay jël portable bi di ko téewal sama bopp di wuyul sama bopp sama portable. képp ku woote ci 287 25 44 man ngay jot ci boppam directement. waaw maa koy teel sama bopp, yooyu nag xawoon di jël sama temps ba vidéo yi daanaka dadoon xat loolu bés bi ba duñ ci woon mën a def vidéo, waaye suba ngoon suñu xel mi mën ci def vidéo. di jéggaluwaat bu baax, di jéggaluwaat bu baax, di wax nag ñi nga xam ne dañuy woo di ñu laaj ay question ci vidéo yi duñ ci mën a tontu, ngeen dimbali ñu ci bu baax, ndaxte dañuy jàpp tey bu ñu bëggee journée bi lañu ci bëgg a def yëpp xaj ci, kon question ci vidéo duñ ci mën a tontu. ak ñi nga xam ne dañuy woo bëgg a xam ba xam ñun la ñuy jot 287 25 44 boo ko wootee mën ngay jot, waaye damay ñaan ñi nga xam ne bëgguñu ñëw wala dañoo pareegul buñ ajuwul ñu ma ci woo, ndax boobaa dama jël sama temps danga ma perte loo temps. maa ngi leen koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ngeen dimbali ma ci
bañ ma di woo bu nekkee soxla woo leen di fi ñëw wala di ma laaj ñi nga xam ne dañ may woo di ma laaj question nañ ma dimbali xam ni même boo ma woowee jot ma sax duma tontu question foofu dama naan la duma ci tontu question coupé. kon nag boo ma woowee bu nekkee danga maa soxla maa ngi yëmbal benn baraag boo agsee ba station bu verte bi boo fa taxawee boo wootee ci 287 ñu tettal la nga agsi wala boo bëggee ñu tettal la dangay agsi ba station bu verte bi boo agsee ba station bu verte bi nga laajte hôpital Yàgga Maar boo agsee ba ci buntu hôpital bi nga laajte école Fabeligo boo agsee ba ci école Fabeligo nga laajte di nga gis foofu ay maire buy jaay ay mango maire boobu boo ko laajee dana la tettal kër gi nga ne ko Aliou Ñang laay laaj léegi boobaa mu tettal la kër gi nga agsi ba ci kër gi. waaw bu nekkee nag ki nga xam ni daf ñu bëgg a woo ngir dafa soxla suñuy produit fan yi livraison bi defuñ ko ak jamono ji ni mu xatee ak bési ni mu xatee moo tax ku soxla rek dangay ñëw nga jël si sa bopp wala nga yónni gone mu jël si la ñu ci ëpp sax dañuy yónni gone mu ñëw jël si leen seeni produit ñu jël yóbbu. ñi nga xam ni dañoo nekk nag yeneen réew yi ñun ñooy jukk dem posteel leen ko wala ñu CSP leen ko seen produit mën a dem loolu mooy coordonnées yi parce que faaw ma leeral ko mu leer. kon nag ñu agsi si mbiru vidéo bi liñ leen indil tey mu di lii ngeen di gis moo waral vidéo bi day doon vidéo bu ko defee boo ni ngay bindee faatiya bi du ni ma la ko waxee noonu ni ma la koy expliquer nii nga koy bindee kon bàyyi ci xel bu baax dangay bind bismillahi rahmaani rahim nga bind alam nashara laka sadarak wa wadaana hanka wisrak allazi anhada zahrak wa rafahnaa laka zikrak fa inna maa lahu yusran yusran inna maa lahu yusran yusran fa iza farxat farxab wa ilaa rabbika farxab mooy ni ma la ko defalee noonu ci écran bi mu leer nañ nga defaat alhamdulillahi rabbil alamin nga defaat alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anhada zahrak wa rafahnaa laka zikrak fa inna maa lahu yusran yusran inna maa lahu yusran yusran fa iza farxat farxab nga defee ko noonu ba wala daalin amin nga dugalaat alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anhada zahrak wa rafahnaa laka zikrak fa inna maa lahu yusran yusran inna maa lahu yusran yusran fa iza farxat farxab wa ilaa rabbika farxab alam nashra aaya boo àgg nga dugal faatiya aaya boo àgg nga dugal benn alam nashra faatiya aaya boo àgg nga dugal benn alam nashra faatiya aaya boo àgg nga dugal benn alam nashra saarum faatiya mooy bismillahi rahmaani rahim bi ngeen ni jullee aaya boo àgg nga dugal benn alam nashra ba mu jeex boo ko mënut tegalal vidéo bi sëriñu daara ba nekk ca koñ bi dana ko comprendre dana ko mën a bindal boo ko mënut neel sëriñ bi bindal ma faatiya aaya boo àgg nga dugal benn alam nashra faatiya 7 aaya la mu aaya bu mu àgg ci faatiya mu dugalal la benn alam nashra mooy faatiya bi ngay jullee moom ngay bind aaya boo àgg nga dugal benn alam nashra maa ngi jéggalu nag si ñi nga xam ni teel nañoo comprendre ñooñu danañ énervé wu waaye dafa fekk dafa am ñoo xam ni boo jëloon sax kii bi ñu toog nga leen koy expliquer wala nga dóor seen bopp xam-xam bi solo fa sax danañ la woo laajaat la moo waral danga koy expliquer fukki yoon ak juróom mooy gën ñu mën koo comprendre bañ maa woo ci téléphone di ma déranger di ma yàqal sama liggéey te boobaa bu yàggee àq lay doon waaw tey bëgg naa leen teggil àq boobu waaw bu ko defee nga daal di wut fa nga koy mélanger nga daal di jël faatiya bi nga bindoon nga boole ko ak alam nashra yi nga jël ko nga daal di def nii fooy bi nag exemple la nga jël ndox mi nag ajuwul muy bëri ndox mi ajuwul ndox mi di bëri ndox mi ajuwul muy bëri maa ngi jéggalu nag ci début bi ngeen di dégg noonu ndax vidéo yi
dama profité def ko waxtu bëccëg. Bu njëkk guddi laa ko doon def waaye guddi gi damay xet lool te damay jàpp, moo waral ma profité ci bëccëg gi, moo waral baat bi mu xaw a volume tuuti. waaw moo defee ni am nga ndox mi nga daal di jël nag fuddan nga war a def mooy sunguf si nag léegi ngay jël expliqué léegi moo leen ko sax mooy sungufu fuddan bi nga xam ne moom la jigéen ñi di jël di jëfandikoo. Fuddan nag xaw ma fi muy jaay lu dul ci bitigi dañuy jaay fuddan wala marché yi boo demee nga am ko fuddan. ñi may woo nag dima laaj yenn garab yi fuñ ko mën a amee ak fu muy jaay. Bu nekkee dangaa soxla ñun ñu jaay la ko yenn garab yi yenn sunguf yi boobaa mën nga ñëw woo. Bu nekkee dangaa nekk ay dëkk yu sori ay Touba wala yu ni mel boobaa mënuñ la ko faa envoyé ndaxte yoon bi neexul te duma jël xaalisu kenn te envoyé ma la sa garab ndax loolu man mënuma tëdd ak alalu jàmbur te garabam jotul. dal na ma fi ay liggéey seeni borom nag ànd dañoo compilation dañ naan la bàyyil ba yoon bi ubbi nga envoyé ma ko waaye man garab yi bu ma jekk saay xoolee ko rek du ma bëgg lu dul mu génn sama loxo dem seen loxo. waaw waaye suñ borom moo ko bëggee woon noonu. ñoom nag ñu doon borom compilation ñoom dañ lay woon ne la tee ko foofu ba yoon bi ubbi ndeysaan sama xol lay sedd ndax loolu comprendre rek ndax ñenn ñi dañ laa fayoon ba noppi gone yi dem ñu ne affaire yi mënatul dem moo waral garab yi des. waaw ñu ngi leen sant bu baax di sant Zahra Sall koy sant bu baax jërëjëf sant ñoom ñëpp. waaw bu ko defee nga jël kii fuddan bi nga xam ne mooy sungufu fuddan ba nga jënd ci bitig bi nga boole ko na nga def ci saafara ci ndox mi nag ajuwul muy bëri ndax ndox mi bu bëree boobaa fuddan bi du saf. bu nekkee ndox mi daa bëri wàññi ndox mi ci des nga jël ko nga naan ko danga koy wàññi nga naan ko nga jël ci lu yem rek nga tooyalee ko fuddan. waaw bu ko defee fuddan bi ngay jël nag nga def ko sa loxo wala sa baaraamu tànk wala sa baaraamu loxo. bu la neexee mën ngaa def fuddan ba mu saf-saf ba fuddan bi mën a dëgër. bu la neexee nga dolli mbuusu fuddan ma ngi jar $20 rek. waaw $20 warulaa xañ jëkkër de. kon bu ko defee fuddan bi def nga ba mu saf-saf bu ko defee nga def sa baaraamu loxo comme ni mu fuddanoo. fuddan dafa bëri ay mbir après danaa leen ci jàngal lu bëri yoo fuddan yoo xam ne boo ko defee sa loxo boobu foo jaar loxo bi du amee benn problème. fuddan boo xam ne boo ko defee sa loxo suñu borom dana la teggil kullum cat soxlawul sax ngay sangatu léegi sangatu cat. fuddan yoo xam ne boo ko defee sa loxo di nga ànd ak ubbeeku koo laaj mu jox la loo dox mu sotti te nit koo tàllal moo xam këyit nga fay déposé moo xam loo fa déposé. waaye yooyu yëpp danañ ci ñëw ci wàllum fuddan dafa bëri sekkari. waaw dañ cee xam lu bari suñu borom dañu cee dénk lu bari te danañ indi incha allahu rabbi yëpp jàngal leen ko ci wàllum fuddan ni mu amee njariñ. te gone yi léegi émail rek la ñuy def émail mooy yi jigéen ñi di def noonu la ñuy def te bàyyi fuddan moo gën a rafet moo gën a silwise te it moo gën ndax dafay réparé wàlle po. waaw léegi nag bu ko defee moom nga koy jëfandikoo da ngay bind Faatiha aaya boo àgg nga dugal benn alam nasara boo ca noppee nga wut fuddan nga boole ko moom. su nekkee ndox mi dafa bëri nga jël ndox mi des nga naan ko li ci des nga boole ko fuddan nga fuddanoo ko. bu ndox mi bëriwut mu gën xam ni boo mënee sax noonu ngay def waaye am na ñoo xam ne day métti ci ñoom kon defal ndox mu yem nga jël fooy bi di dugal par tuuti si fooy bi ndax fooy bi mën ngaa dugal xaaj nga tooyal ko ba mu deñ ba dem ba yàbbi nga dugalaat xaaj nga tooyalaat ko ba mu yàbbi nga dugalaat xaaj nga tooyalaat ko ba mu yàbbi nga dugalaat xaaj tooyalaat ko ba mu jeex. fooy bi nga koy dugal tuuti ndax xel dafa am solo dina am nag ñu la woo ne la affaire bi des waaye ku ma woo boobaa duma ci tontu ndax vidéo bi lii tax mu gudd lii la explication yi dañuy bëgg def suñu maximum suñu mieux di tubaab naan mieux dañuy bëgg def suñu mieux di leen wax ni lii même koo nga xam ne xelam matul sax bu ko déglu war na ko comprendre. li nga gis ak sa bët déggu ko sa nopp ñu nettali ko ci làmmiñ kon boobaa war nga ko comprendre bu baax. waaw ndax lii bu nekkee dangaa gumba mën nga koo déglu rek comprendre. Faatiha aaya boo àgg nga dugal benn alam nasara ba mu jeex benn yoon nag nga koy bind nga def fuddan bi balaa fuddan waaye dem bay ruus mooy fuddan bi dem ba jeex tàkk mooy ruus. waaw ñi dëkk ci teeru bi duñu xam ruus. waaw mooy fuddan bi demaat ba baaraam bi comme bu meloon nii
boo ko fuddanee dem ba baaraam bi mel na mu meloon boobaa comme nii dem ba mel ni mu meloon waaw balaay loolu di am suñu borom dana wommat góor gu baax indi ko mu takk la bu nekkee ci góor a ko def dina wommat jigéen ju baax du aju ngay dem di doxaan di sonn jigéen jaay ñëwal boppam wala yónneel boppam ba ngeen def fexe ba ngeen xamante ba sëy juddu fa te boobaa sëy bu barkeel sëy bu leen neex yéen ñaan ñëpp lay doon di wax ñëpp nag nañ ko def secret baa ngi noonu te ñi may woo di ma ñaan ndigal may naa ci ndigal ñëpp ci vidéo bu mu mënti def kon ajuwul di ma ci woo di ma ci ñaan ndigal dimbali leen ma ci portable yenn appel ma da ngeen ma ci dimbali bu baax tey nag vidéo bi loolu la woon di ñaan yàlla mu barkeel di leen wax ni ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njëriñ am solo mucc ak mos